bismillah affaire day ma nga mel ni sabar ko tafse termine yéene kaa ne en tout cas ministre Mame Mbaye Niang day waaw daal dinay wax nag ay révélation yu doy waar di ay mbóot waaw daal dinay jeg tamit ci ànd day ay ñooñam yoo xam ne kon dañoo bokk ca affaire googu tey wax nag lu jëm kon ci wàllum troisième mandat ba ministre Mame Mbaye Niang waaw nee na gis nga Mbaye Ndiaye Mohamed Boun Abdallah Dionne ak Mimi Touré waaw ñii nga xam ne kon dañuy wax ci wàllum troisième mandat bi yëpp dañ leen a war a dax waaw parce que nag jàpp leen ne kon ñoo ñee président Macky Sall yónniwul leen laa la wax yónniwul Mbaye Ndiaye yónniwul kon Boun Dionne Mimi Touré mii nag waaw jàpp leen ne mës sa nekk suñu directrice de campagne de déedéet teew Mimi Touré sax nag ba muy dikk kon ci affaire gi la boobee fekk na président Macky Sall falu yaa jum wala maa jum ministre Mame Mbaye Niang maa ko wax Amadou Ba nag la may wax te moom daal waaw bu yeboo mu ne rek teey na teey bu bañee daal dara dal ko daal na teey rek terminé rek kaa ne moom Amadou Ba moomee waaw dañu koy tuumaal ne daa jël kon yoonu boppam de waaw ba tax na nag Mbaye Ndiaye day affaire parcelle nee na nañ leen dàq kon Amadou Ba mi la ci parti bi way samba parce que Amadou Ba day liggéeyalul affaire boppam lay liggéey direct news exclusive yéene kaa ne Amadou Ba day waaw dàq nañ ko démb de ca affaire bu Parcelles Assainies way samba Alioune Badara Diouf mi nga xam ne kon député la te moo organisé rek ba day ci lay si ko yéene kaay waaw nee na loolee nekkul dëgg c'est faux Amadou Ba dàquñu ko day te dàquñu ko ëllëg nag laa la wax ñi nga xam ne nag maanaam ñoo génnee seen fausse résolution boobee di seen wàllum kayit bi naan dañoo dàq Amadou Ba ñe patiti patata waaw ñoo ñëw waxuñu dëgg seen xeexu bopp daal la ñuy xeex Sud Quotidien affaire day waaw daal dinay yëngu nag ca Parcelles Assainies yow benn assemblée générale ñaari kayit yu génn way samba ñii ne dàq nañu Amadou Ba ñii ne dàquñu Amadou Ba libération yi ne kaay ne lépp Mbaye Ndiaye la lu salte lii daal nga xam ne daa ruslu lool Mbaye Ndiaye ci boppam kon moo nekk ci ginnaaw mooy suxlu Amadou Ba teew Mbaye Ndiaye heure bii la ko waroon waaw mooy mu làqatu wut fu mu dugg ginnaaw ay kàddu yu doy waar yi nga xam ne kon moom la yëkkati fii ci troisième mandat bi de ba nuppi weedi waat boppam tey kookee moo ñëw ne Amadou Ba daal di dañ koy dàq l'observateur ne Mbaye Ndiaye fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi nee na Macky Sall mën naa am kon troisième mandat libération yéene kaay ne kii li tax mu war a dem làqatu ji le quotidien yéene kaay ne fipp kon am na ci kaw Amadou Ba de waaye Toumani Diallo APR ci Parcelles Assainies ci Sud Quotidien waaw nee na kenn mësul wax ne dàq nañu Amadou Ba ci réunion bi laa la wax age bi dàquñu ko tey te dàquñu ko ëllëg jàpp leen ne nag lii ñuy wax ni yëpp du kenn ku dul Mbaye Ndiaye dongu la mooy suxlu ngir ñu dàq Amadou Ba te yàlla tey wàllum troisième mandat bi lee Abdoul Mbaye ci Le Quotidien yéene kaay waaw nee na gis nga Boun Dionne mi lee ak Mbaye Ndiaye la ñu wax nii mooy seen bëgg-bëgg chef rek Tribune yéene kaay ne troisième mandat boobee waaw parti socialiste day freiné nañu Macky Sall de d'accord uñ ci lee déedéet parce que Abdoulaye Wilane ma yor seenu kaddu nee na man mbir mi daf maa def sax ay reetaan laa la wax parce que constitution bi kon li mu wax dafa leer te Macky Sall tam wax na ko ñaata yoon te man day jàpp naa ne aw kaddu njiitum réew dara gënu koo wóor ab valeur waaw Auguste Seydine ministre ci la Quotidien yéene kaay nee na arrêté leen débat troisième mandat bi laa la wax te bu leen fi wax loo président lu mu waxul 24 heures yéene kaay dee la mu wax mooy coowal Guy Marius Sagna gouvernement bi daal tànqal gi nga xam ne kon tànqal nañ ko kon di ko amer de la bëgg a faxas bëgg koo dindi de parce que ginnaaw nag activiste yi nga xam ne ñoo yëngaloon tukki Macky Sall ba kon ca Angleterre ca Londres googee waaw jàpp leen ne nag journée wu Sénégal ca salon international u agriculture googee ca Paris la France waaw Omar Sow ak ña mu àndal daal xeex nañ ak ñooñu Guy Marius Sagna yi nga xam ne dañ doon sàkku ngir Guy Marius Sagna moomee ñu génnee ko ci kaso bi laa la wax dama ne la police France mujj naa dugg kon ca coow la léegi ko yéene kaay exclusive yéene kaay ne Guy Marius Sagna day waaw daal dinay bi naan na beneen leetar ca kaso bam ne waaw di xam le ne ay waxaale ba jubóog yooyee du ko def tey te du ko def ëllëg nag laa la wax ñëw Macky Sall ole mu teg loxo sàcckat yi nga xam ne kon ñooy sàcc alalu askan wi lée askan wa nga xam ne kon ñoo ta loru le ñoo ñee lay jël di leen dugal ci biir kaso bi lii luy ndee Guy Marius Sagna ne duñu mës a kon teg ay dil wala di waxaale wala ay protocole de cas pénal ngir ma génn ci kaso bi du ma ko def tey te du ma ko def ëllëg nag laa la wax ñëw Ali Baba ko ma naan waa grand place ginnaaw tekki ndooma tànk bi nga xam ne directeur général Khadim Ba ca SAR def na ko waaw mbir ma day xeeñ wàllum xaalis bu ñuul bu gazelisation de la SAR mar day taali moom la mbir mi xeeñ de Omar Faye leeral askan wi ne en tout cas jàppale na ñaari dossiers yooyee mbirum SAR soowul bu gazeli waaw mooy ñaari scandale yi gën a ngand ci ñaareelu mandat wu Macky Sall bi léegi nag président Macky Sall procureur de la République day war nañoo addu ci lii mu gaaw leer li leer ba leer évidence Sénégal yi nee na soowul bu gazeli ak soowul SAR waaw mooy ñaari scandale yi gën a rëy ci ñaareelu mandat wu Macky Sall bi lée dëgg la Omar Faye leeral askan wi ne dama ne soowul SAR day xeeñ ay faux billets bu gazeli laa la wax ayaar ku dégg séeréer Serigne Mbouba ngi nii DG SAR Khadim Ba ngi nii conseil d'administration démissionné waaw dama ne soowal ñeent fukk ci ay milliards moo daal SAR de moo indi coow li critique yéene kay ne rapport of nag 2017-2018 waaw ca procureur la jëm wala ca conco Macky Sall wax Souleymane Teliko ne procureur ci boppam kon lañ war a jëlee ca exécutif ba maanaam bale ba dëgg la enquête yéene kay ne gis nga wàllu magistrature malaise am na fa de poste yee ko indi waaw maître Assane Dioma Ndiaye mais xanaa xamoon leen ne bale ba le pouvoir politique waaw day soxla koo xam ne day bu bëggee def yéen mu defloo ko way samba source année Mamadou Mamour Diallo day waaw daal dinay wutal waa Louga ak unité de recyclage la mooy mbalit mi ne lu ko toggaat mu am njariñ waaw Mamour Diallo ne lii di ka dàq xale ci boppam nag la ñuy wutal liggéey kon
wàllum technique recyclage googu Dame Diop ministre emploi ci réew mi quotidien waaw nee na lu tolloo 80 600 ci ay gone formé nañ leen 2012 87 centres de formation moo fi amoon te tey jilee 119 centres kon am na fi Dame Diop ay waxtu samay kaddu de Cheikh Omar Anne ci tribune yéene kaa ne en tout cas côté njàng meeg njàngale mu kawe mi lay université étudiants yi nga xam ni kon bëgg nañu orienté leen yëpp orienté nañ leen booy benn ñaar Cheikh Omar Anne lu tolloo juróom benn junni ci ay lal day defar nañ leen wàññi njëgu lekk ga université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi lée fukki junni ak juróom-ñett ci ay lal day ñu ngi leen koy waajal bu dee ca Ndar géej ñaari junni ci ay lal ñu ngi leen koy waajal Cheikh Omar Anne ne fukki milliards ak juróom danañu ko jël nag daal di koy tasaare ci infrastructure pédagogique yi ak social ak wàllum recherche kay maître Malick Sall day ministre de la justice waaw ci 24 heures ca siyaara ndum nga Euro Alpha waaw ci 24 heures nee na couple présidentiel bi day nee nañ ne leen xale yi roy kenn mës a gis Marième Faye Sall mi lée sol am solin goo xam ne ku ko xool ne am cam président Macky Sall tamit noone fu ñu sukkandikoo ci Thierno Mamadou Lamine waa kilifa day moom solinam daa war a baax waaye nag xoolal couple présidentiel bi ak lu seen solin rafet sell baax Marième Faye Sall ak Macky Sall nañ xam ne pétrole bi kenn du ko fàtte parce que suul gaz du ko teree xeeñ 3e mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek boo paree mën a tëjal